yéen a ngi teewlu seen bii di Liberté TV xibaar yi wóor te gaaw ci tàng-tàng bi ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné wu te activer cloche de notification yi vidéo bu dëggu nga bokk ci ñu koy njëkk a am. dalti leen nag jàmm nag mbokk yi ba tey di leen fàttali yéen a ngi safoo seen bi nag di Liberté TV ginnaaw nag li ñuy gaa yëpp doon xaar ñëpp di ko xaar te rawatina nag ñi nga xam ne nag ñooy woowee nag seen bopp di ay patriote moomee nag di Ousmane Sonko kon nag daal dinay am ndam fii nag ca Cour suprême nag bu Dakar ndaxte nag li nga xam ne nag mooy verdict bi daal dinay daanu kon nag moomee nag la ñu daal di jox dëgg kooku nag di Ousmane Sonko ginnaaw nag bañ ko daanelee foofee nag ca CEDEAO ko nag moomee di Ousmane Sonko actuellement nii nag day daal di éligible ginnaaw rajo bi nga xam ne rajo woon nañ ko nag ci liste électorale yi ngir nag du bokkoon ci liste électorale yi kon loolu nag nekkul loo xam ne ni dëggal nañ ko maanaam loolee nag dañ ko daal di dàq ndaxte nag amul kon nag moom mii di Ousmane Sonko day daal di mën a éligible nag mën a newaat bokkaat ci li nga xam ne nag moom mooy liste électorale yi nga xam ne nag moom la ñu dëgmal ci atum 2024 kon nag moom mii di Ousmane Sonko mi ngi ci biir ndaxte nag day bokk te loolu la ko findeel nag tey jii nag foofee sa Cour suprême